di jaale sang bu baax a baax sigi leen di gaale mboolem jullit yi maa ngi leen di jaale sang bu baax a baax sigi leen di gaale mooy woote ba digle ni jaamu Yàlla naan sagi leen sarax te tuubal Yàlla ku sopp Sëriñ Saaliw moom Seyxi Bamba moo sopp Seex Bamba te gëm Yonent ba ngir musulaaw fu dul fu Bamba daaw yoonu siraatal mustaqim la daaw fu ni jëlee fu ni amee kun rog waa jooja ku jaaxle dem sama mu fay saajo amoon na daarambu amoon kandoka am ko fa got du leen ko sikke sàkka li mu sanci si daara sama sëriñ li mu sanci si daara sama sëriñ ma ne su goolim Seex Saaliw sellu te gëm borooma te fu mu defu daara tabax jàkka waxtu bu jot kenn du fa manke jàkka lu mu defar ci ay ndaw fa daara yi Xelkom mu ni su goolim mu jubóog borooma dama tunaafi musuna yalwaani xam ngeen ni Sëriñ Saaliw kii moo keemaan te mu salaat bin dërëm déedéet seeni waajur da leen a def ni ndoomi boppam ya mu jur alhamdulillahi may sant Yàlla tey sant Seex Saaliw moo gëm Bamba yërëm naw ndaw teral naw mag ba xëy dem wuy ji boroomam mus la sakwaam moo dëddu woon adduna sama sëriñ Sëriñ Saaliw moo dëddu woon adduna jubli Yàlla du talal loxoom ku dul buur Yàlla xam na ne Yàlla moo di buur moo way joxe xéewal ba tax lu nu ko jox mu fab joxe fajkat waajo ba fa daa faj sunaajo nee na meles ku dee du faj sunu waajo baya jurum képp kuy sàmm gënu ko suural Muhammad Rasulullah moo ko yeesal ba ñépp fonkaat ko mu daa ko sellal bu nu musa màggal
ba jant fenka mu daal di soññee gamu ñépp dëkk bu daana wax sama sëriñ Saaliwu daana wax nu génn wàllu yàlla suñ benn jox ko sa borom ngir yàlla yaa nga péerib yàlla ba teel ko watu mosoo fay faat mosoo tiimal waxtu li yàlla rekk digle moom la daan jëf te moom la nuy digal ci lee rafet jëf ñaan naa si buur ba yàlla a yonen ba Seex Bamba teeru ko fekke yonen ba amiin bi jaay xayrul anbiyaay wa qutbul aqtaabi summa lawliyaay mbooloo mi jërë ngeen jëf mu ngi ñaan si yàlla